xarit téléspectateurs yi salam aleikum ñoo ngi nuyu sénégalais bu nek ci touram ak santam di len nuyu té di len ziar di am mbékté bu baax ci li nga xamni mom modi dajé ak yeen ci wajjalou un café avec café avec nak bobu batay yeen ngoy xaar ñuy rafetlu xaar bi nga xamni sénégalais yi xaar nañu ko di rafetlu bu baax wolouté bi nga xamni sénégalais yi wolouté nañu ko ba paré di rafetlu suñuy partenaire wolou gi nga xamni wolou nañ ko jëluñu seeni produit yobu ko fenn dañu xaar un café avec pendant un an nopi nañu li waralon nak waj bi yeb mom modi dañu doon bëgg def lenen lo xamni série bi fu mu tollu won dafa wara gëna kal wara gëna sori wara dem ci benen dimension wara dem ci benen dimension technique wara dem ci benen dimension artistique wara dem tamit ci benen dimension bo xamni dimension benen level lay doon ci lepp lo xamni da fay dugg ci film bi ba taxna ñu doon wajjal lo yépp mais mbékté biñu am tay moy ñu wax leen ni café avec day dem ci wa tay dañu gis que ni aduna bi liñ fi def yépp Sénégal lu mu défa en général duñ ko mëna exporter duñ ko mëna yobb ñu dem lekkelo ak wa gelongal di ay xalé yo xamni dañu xarañ mën liggéey aduna rafetlu sen liggéey fu nekk ci aduna bi ñu téwal fa Sénégal représenter fa Sénégal représenter fa Afrique jëlé fa ay raay indi ko ci réew mi ñi wolu sen expertise ci aduna bi bu nit ñi wolu sen expertise ci aduna bi ñun tamit war nañu mëna wolu sen expertise ci suñu biir réew xaar bi tamit dañ doon wajjal di waxtaan ak ay chaîne yo xamni bañu gisé li nga xamni mom modi un café avec ci télévision Future Media TFM ñom ñep dañu doon wër ñan ñoy produire série bi buñ ko wëré ñu daal di ñëw waxtaan ak ñun légui série bi dafa wara génn en wolof ci télévision Future Media génn aussi en français ci benn chaîne bu maga ci Afrique ak ci aduna bi version anglaise pour une grande chaîne américaine bo xamni dafa bëgg di gëstu li xew Afrique ndax tay aduna bi li xew Afrique dalena soxal lol ndax wa bitim rew dañu japp ñom li ñu défar lepp paral lepp lu ñu wara tabax Afrique lañ ko wara tabax ci rendez-vous donné ak recevoir bob ñun nak dafa wara fekk ñu paré di wone luñu am ñun tamit dootu ñu nek ay consommateurs donc dañuy wone li juggé Sénégal
di djougué afrique di dem ci aduna bi di wassare aduna bi kon ñun tamit dañu wara paré ci rendez-vous yoy non waru ñu mëna filmer ci analogique wara té aduna bi wara jëm ci numérique kon ñun tamit wajal non ñu lool yépp kon nak mbokk yi xarit té spectateurs sen série bi nak gis nañu ni ngeen ko bëggé gis nañu ni ngeen ko jappé gis nañu ni ngeen ko taxawoo gis nañu ni ngeen koy laccé suñu jarbaat suñu yaay suñu doom suñu mbokk suñu collaborateur fuñu dem ñi ngi leen di laaj ana na café avec inshallah paré nañ café avec en octobre sur la télévision Futur Média Sénégal à bon entendeur salut